محمد من الإله بالرسول يطلب yii ne ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru yéen a ngi ànd ak Khelcom matin TV taxaw leen tuuti ñu andi leen xutbab jumaa ji ku yor bakkan waxal jërëjëf maam borom Touba. mangook Sénégal ku fi am siti baa ngay sëy di gaaw yegg wala nga am hémorroïde yow la neex waaye garab yu koy faj mi ngi ci réewum Sénégal ak Seydina Ousmane Sourang borom Khelcom xéewal nee naa xéewal foofu la fekk baax Khelcom xéewal indil leen ay garab yu mucc ay bokk na ca góor fulla garab la goog goo xam ne nee naa góor gu ko jël da nga yëg ni yaa ngi dolleeku ca ngóora góor fulla di faj impuissance sexuelle gaaw a yëg sa bopp wala ngay gaaw a yegg boo daan def juróom ba jël sunu garab gii di góor fulla jàpp ne léegi yaa ngi def fukk ak juróom góor fulla garab la goog goo xam ne yëmul foofu boo néewee kartan boo ko dee jël da nga yëg ni sa kartan mi ngi dolleeku góor fulla góor gi koy jël di bëri fulla saa boo xëyee sa soxna di gën a kontaan ci yow góor fulla yëmul foofu ndax ku koy jël waxuma la gis hémorroïde waaye sax doo dégg hémorroïde kon ku néew kartan wala ngay gaaw a yëg sa bopp wala ngay gaaw a daanu jëlal garab gii di góor fulla te Seydina Ousmane Sourang borom Khelcom xéewal indil ñu ko yëmuñu foofu ñun Khelcom xéewal am na itam yeneen i garab lu ci mel ni asaafi nga xam ne lépp luy suti da koy faxas ba mu set yaram yuy xasen ba ay gët yuy xasen tànk yuy metti yaram wuy tàng ba ballottement impuissance gaaw a yéegu wala manque d'appétit ñu amaat fa itam beneen garab goo xam ne mi ngi faj seere hémorroïde ballottement manque d'appétit moom it da koy faj képp koo xam ne yittewoo nga ci garab yi mën ngaa jokkoo ak Seydina Ousmane Sourang borom Khelcom xéewal ci 77 900 13 86 77 900 13 86 wala nga jokkoo ak service commercial bu Baol Média FM ci 78 109 50 00 78 109 50 00 képp ku ñëw ci Baol Média ngir soxla ci garab yi boo ñëwee nga laajte soxna Warxa Fall wala soxna Maymuna Sey ak Seydina Ousmane Sourang borom Khelcom xéewal da ngay dund gu neex. publicité bi mi ngi jóge ci agence Pub Bamba Ndiaye mën ngeen a jokkoo ak moom ngir bëgg ay publicité yu mucc ayib ci 77 669 11 08 77 669 11 08. ñoo ngi julli ci Moustapha alayhi salaatu wa salaam di seere na mooy jaamub yàlla sunu borom tey ndawam di royukaayu képp ku yàlla na ma ci moom texe ñu ngi ñaanal sunu way dawlu ya ca barzax yàlla na leen yàlla yërëm te jéggal leen di ñaanal sama bopp di leen ñaanal yàlla ñu yàlla saxal ci njub ba faaw bokk julli di ginnaaw loolu maa ngi dénk sama bopp di leen dénk nañu ragal yàlla sunu borom te sant ko ci xéewal yi nga xam ne xéewal yu kenn xam nu mu toll ku dul moom te ñu wattandiku suñ kemtulaay kàttan ci sàggane xéewal yu mag yi nga xam ne yàlla jox nañu ko te ba ca ëpp doole muy xéewalu lislaam bokki jullit yi bis bi ñu nekk di bis bu mag sunu borom mi nga xam ne moo ko màggal it moo ñu ko tànnal ñun jullit yi ginnaaw bi nga xamee ne xeet ya ñu jiitu woon sunu borom nëbboon na leen ko ba amuñu ko kon nañ sant yàlla bu baax a baax ci gindi gim ñu gindi bañ mën a xam bisub ajjuma ba man di ko taxawee na ko sunu borom tabaaraka wa taala digle te loola mooy ñu fas yéene mboolem li ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ñu fas yéene di ko defee na ma ko jàngalee xam ngeen ne àjjuma bis la boo xam ne bu bari ngeen lool waaye bis la boo xam ne yàlla farataal na ci jullit yi saa bu ñëwee ñu daje ci jumaa yi ngir wéetal yàlla jaamu ko waaye soññante ci li ñu sunu borom digal bokki jullit yi xam ngeen ne àjjuma farata la julli àjjuma mu am solo lool nag ñu war di ko bàyyi xel xam nañ ne àjjuma bu njotee jullit bi war naa waajal boppam ci waajtaay yi gën a rafet ci sangu sol yéreem yi gën a rafet laal parfum ba gën a neex te teel a ñëw ci jumaa ji mooy kon teel a ñëw jumaa bokk jullit yi xam nañ ne jumaa
daa am ay teggin li ma tudd léegi teel a ñëw ci la bokk waaye boo ñëwee it nga làmboog teggin yamu laaj am na ci ñoo xam ne dañuy yéex a ñëw waaye bu ñu yéexee ñëw lam leen di jural mooy dañuy gis béréb boo xam ne jàpp nañ ne moom yaatu na waaye bala ñu faa àgg nag dañuy jéggat doomu aadama yi xam ngeen ne bokk na ci li ñuy tere ci jumaa nga ñëw ci jumaa ji jéggat nit ñi ngi wut foo toog loola yonent bi sallallahu alayhi wasallam denn xutba ci jumaa gis benn waay dugg ci jumaa ji di jéggat ngir wut fu mu toog yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko toogal yaa ngi lore ginnaaw boo doyee de ba noppi kon bokk jullit yi nañ xam ne lay dimbale jullit yi ñu sàmmonteeg jumaa ji mooy am na ci ñoo xam ne suñu ñëwee fu leen neex la ñuy toog loolee ku ko def ku ne na nga xam ne sa morom bu ñëwee jéggat yaa ko teg waaye li ñu bëgg mooy ku ñëw jumaa fa nga fekk sàppe sa yam fa nga war a yam toog waaye war a ñëw toog te naan bu nit ñi ñëwee toog fii loolu bokk jullit di ñàkk a xam la lii lislaam jàngale waaye jumaa moom saa boo ci ñëwee wala jàkka fa sàppe sa yam fa nga war a sof loolu mooy tax ki mujj a ñëw bu ñëwee du jéggat kenn waaye boo ñëwee toog ca ginnaaw te moom kanam nga kenn néew fa ki mujj a ñëw bu ñëwee il faut dana la jéggi pour mën a dem ca béréb boobee nga fa bàyyi woon kon bokki jullit nañ xam ne jumaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tere lool ku ñëw ci biir jumaa di jéggat nit ñi ngir loolu da ca mën a bàyyi ko bokk na ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax it ngir soññee ko da wax ne képp koo xam dafa jàpp njàpp ma gën a rafet daal di ñëw ci jumaa ja di toog diglu nee na kooku ne yàlla dana ko jéggal bàkkaaram ya nga xam ne ñoo moo nekk diggante mag ajjuma ja ba dolli sax ñetti fan ya sës ci ajjuma ja daal di wax ne képp koo xam ne nag bi nga duggee ci jàkka ji rand la nga fa aw doj wu ndaw xasa yow moom faqad laxu nag bokk yi mooy loo xam ne nit ki sax boo defee ci jumaam tiyaaba jam waroon a am day wàññeeku te bokk jullit yi dangay gis ñoo xam ne sax léeg-léeg dañuy ñëw ci jumaa ji léeg-léeg ña ngay yor seen portable wala sax léeg-léeg nga gis imaam di xutba ñoo xam ne ña ngay waxtaan seen biir wala ña ngay am lu ñuy jàng ci biir xutba ba bokk jullit yi ku ñëw ci jumaa fekkee imaam di xutba lañ la digal mooy toogal diglu xutba ba li nga doon def ci yu baax yépp bàyyi ko te diglu nga xam ne xutba bi ci julli gi la bokk te jaamu yàlla la ndigalul yàlla moo tax ku ñëwati ci jumaa kurus baax na lool jàng alxuraan baax na lool yooyu yépp li muy baax baax bu ñu xasee bi xutba dañ naan la bàyyi ko te toog diglu imaam ngir la muy wax nga man kaa dégg man kaa jariñoo ci sa diine ak ci sa àdduna am na ci yoo xam ne it dañ koy seetlu ci jumaa mooy ñi nga xam ne léegi dañuy yéex a ñëw sut suñ béréb bii am na ci ñoo xam ne ñi ngi jullee ci garab yi ci kanam xam ngeen ne garab yi ci kanam bokkul ci jumaa ji jumaa ji mi ngi tàmbalee ci mihrab bi fi imaam di taxaw foofu la jumaa ji tàmbalee jëm ginnaaw kon ñi nga xam ne dañuy ñëw gis ne foofu am na ker rek ñu daal di toog te xam ngeen ne ajjuma ci jumaa rek la mën a wéree ajjuma ci jumaa rek la mën a wéree kon boo ñëwee ba ci kanamu jumaa ja nga jullee fa te biir jumaa ji feesut yow amoo jumaa ndax lan jullee woo ca jumaa ja am na ci ñoo xam ne it jumaa ji du fees waaye dañuy dàkk ker ga na lee ca mbaar ma foofu la ñuy toog di jullee ñoo nga xam ne it jumaa ji àggul foofa bala ñu foo noonu sañ a jullee moo ñu dem ba jumaa ji fees sàpp yi dem ba àgg ca mbaar ma kon boobaa nañ xam ne ñoom moom am nañ loolu ci jumaa ji lay bokk waaye kanam jumaa ji moom li fee ginnaaw jumaa ji feesu del dañuy wax ne kenn sañu faa jullee loolu yi ñu ngi koy bàyyi loo xel bokk yi nga xam ne léeg-léeg ci kanam jumaa ji la ñuy jullee ñu xam ne foofa bokkul ci jumaa ji dañuy seetlu léeg-léeg it am na ci bokk yoo xam ne bu ñu sëlmelee rek dañu daal di jóg sëlma rek jóg soo jógee yaa ngi lor ñi nga bokkal toog dañuy gis ko xam day jéggat ngir génn jéggat boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koy tere ndax ki ngay jéggi mën nga kaa lor benn nga yëg lor gi wala nga ñàkk kaa yëg moo tax buñ sëlmalee nga toog ab diir ngir ba am foo mën a jaar jóg loolu mooy li lislaam jàngale lu may nga sëlmal ne bëri rek tàmbali di jéggat nit ñi ngir génn lu may nekk daa am lor joo xam ne moom moo tax nga gaaw a bëgg a jóg boobaa moom lislaam du la ko teree bokk na ci bokki jullit yi li ñu bàyyi loo xel bu baax bokki jullit yi mooy ñu xam ne jumaa imam buy xutba sañoo wax noppil sañoo wax sax nag
waaye kuy wax sax suñu ko wax ne ko noppil yonent bi alayhi salaam nee na bu imaam dee xutba kuy wax ak anaan ko noppil ñëw ñaar ñépp amuñu juma kon ñu bàyyi xel loolu baax a baax xam ne juma daa am ay teggin am ay sart yoo xam ne képp kuy julli si juma war nay bàyyi xel loolu baax a baax bokk jullit yi nañu xam ne ñàkk a dem juma te loolu ñu seetlu ko ci bokk jullit yi ñu bari ngant su ndaw lu mu am lu mu néew rek duñ ñëw juma xam ngeen ne dem liggéey moom du ngant dem liggéey nganteel juma yi yey tax nit ki sañcee bañ a julli juma ba cee njëkk mooy xañ ne mboo ja nekk ci dëkk bi daa tukki nekkul ci dëkk bi te même bu dee daa bëgg tukki dañ naan la balaa fajar moom na génn dëkk bi waaye sa bàyyi ba asamaan seet wicc mu leer na ko ne tey la ajjuma dañ naan ko balaa tukki na xaar ba julli juma ba noppi ñu ci bari dañ naan tukki waaye tukki bi bu dee mënut a ñàkk bala nga teel a dem njëkk asamaan di set ngantal juma yi bokk na ci feebar ni su wéree dee ba mënut a dem l'islam may na ko mu bañ a julli juma wala muy taw bu bari boo xamante ni yoon yi amul fu mu jaar ngir julli ji wala mu am mbokkam mu wéri di moo xam ne amul kenn ku ko mën a taxaw te taxaw toll na ci tolluwaay boo xam ne mënut a ñàkk koo taxaw boobaa l'islam may na jullit bi mu taxaw ko wala boog mu amee bor te gis nañ ne ñi mu amee bor bu julli jee juma mën nañ ko jàpp tëj ko te amul lu mu fayee sart la ci kooku it booba l'islam may na ko mu bañ a dem juma am naa yéen yi ci des yépp nag bokk jullit yi xeeti ngénteeg xeeti saraxaak xeeti suñu xew-xew yi xeeti màggal yi yooyu bokk yi képp kum tee julli ji juma am nga bàkkaar loolu du ngàntal juma bokk jullit yi ñi ci bari sax léeg-léeg dara du leen jot danaa tey dama sawarut naa bàyyi ba mu dee si waat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne ajjuma jot na julli jiwoo nee na da nga am ab taas bu mu def sa xol boo tegalee ñetti ajjuma yoo xam ne julli jiwoo ajjuma nag nee na sab xol moom day daal di tilim muuru am na benn xadis bi dafa wax ne maa ngi leen di wattandikuloo ngeen di bañ a dem ci juma ndax nee na bu leen demul juma rek seen xol yi daañu ko kaste te nee na saa bu ñu kastee seen xol yi nag leen leen juróom mooy ak càggante gu rëy bokk julli di julli ajjuma ndigalul yàlla la muy aaya bu leer nañ ñi ma jàng léegi suñu borom nee na yaa ayyuha alladina amanu ida nuudiya li salaati min yawmi aljumaati fasaw ila dikrillah wa darul bay'a bàyyi leen lépp jaay ak la ca aju jënd moo tax li war a am soo amoon bisu àjjuma waxtu wii ni benn biti wartu ubbi kenn wurta jaay njaay moo fi njaay du wér wa darul bay'a la wax yàlla neen bàyyi leen jaay tey bàyyi ngeen bàyyi jaay mi dem julli ji àjjuma moo gën ci yéen ngeen jaay dalikum xayrun lakum in kuntum taalamun ndax lan mooy bu aaya bu saar wi jeex yàlla dafa wax ne njaay meeg njënd mi ngeen di dabu li yàlla yor moo gën njaay mi gën njënd mi te it yàlla moo yor wërsëg wa idaa raaw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qaa'ima qul maa inda allahi xayrun min allahwi wa min atijara wallahu xayru raziqin bokk jullit yi léeg-léeg am xew moo xam am pola am na ci ñoo xam ne poma dana tax ba xalaatuñoo julli ji ajjuma loolu bokk yi maa ngi koy wattali ko sama bopp di ko wattali ko mbooleem jullit yi ñu xam ne yàlla lim digleel ca la suñ yiwu àdduna ak alaxira nekk def li ñu yàlla digal bàyyi la ñuy tere ci la ñu mucc àdduna ak alaxira yàlla ñu yàlla dimbale ñu tënku ci ay digalam tey wattandu ko ay teram suñ kemt lay kàttanam te yàlla nangul ñu suñuy jaamul yàlla te nangul leen te yàlla musal ñu ci mbooleem xeeti ndog yépp ci barke alquranul karim allahuma la tada lana danba illa gafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadayta wala maridan illa shafayta wala xaajatan min xawaaiji dunia wal axira illa qadaytaha ya arhamar rahimin yaxfiru llahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal